ñu leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Gueweul Noble TV seen la boo xam ne lu am. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel seen bii di Gueweul Noble TV lii ngeen gis nag mooy bis bi nga xam ne doon ko amal ci Daaru Saam mooy bis bi ñu doon fàttaliku way daw lii bis bi ñu doon fàttaliku ñi nga xam ne ñoo ni jiitu doon leen ñaanal di leen wàccal ay kaamil di leen ñaanal njéggalu yàlla ñu jëlee ndigal ci Cheikh Abdourahim Diop xalifa Cheikh Massamba Diop Sam mu joxe woon ndigal li saa su nekk rek buñ ko dee ba pare ñu taxawal ko ci Daaru Saam njabootu Cheikh Massamba Diop Sam gépp àndandoo nag takku ngir ànd ci bis bi waaye ànd ak ki nga xamante ñoo jiite lii di liggéeyub armée li muy Serigne Bara Mare moom Serigne Bassirou ak mboolem ñoom àndal liggéey bi ñu ñëw fii ci kanam soowu armée li ci fi nga xamante mu fi la Serigne Mor Batoor dëkkoon ci bërëb bi nga xam ne fi la Cheikhul Khadim julli woon ñu jàng fi limu alxuraan bu bëri ak kaamil def ay salaatu ala nabi ngeen ñaanal ñi nga xamante ñun jiitu ji di lu am solo kon mbokk yi lii la nga ko ñëpp bàyyi xel di lu am solo ci doon ñaanal way dawal yi ñi nga xamante ñoo ñu jiitu ji woon ñi nga xamante ñoo nekk ci biir suuf xan yi saa su nekk rek ñaan dañuy teel si Abdourahim xalifa Cheikh Massamba Diop Sam baleeg saa su nekk muy def ay dénkaane ci lu am solo muy ñu fàttaliku ñi nga xamante ñoo ñu jiitu ji ndax ñoom kat ñaan rek lan leen deseel ñu leen di fàttaliku saa su nekk heure bu ñu dullee heure bu suñu xel demee ba toog rek ñu ñaanal leen yàlla saa borom yërëm leen te jéggal leen kon xam naa lii la leen indi incha allahu rabbi ñu indi leen image bi ak li nga xamante mooy sëriñ xatmi bi nga xam ne Cheikh Abdoul xat bi nga xam ne sëriñ Bassirou Diop imam jàng na fi bu paree incha allah ñu indi leen waxtaan am solo wi ci sëriñ Cheikh Sall. bismillahi rahmani rahim qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahi rahmani rahim qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad bismillahi rahmani rahim qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas bismillahi rahmani rahim sadaqallahu wa balaga rasuluhu an-nabiyyul mustafa al-karim ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الساعدين اللهم اجعلنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا عدة يوم الدين اللهم انفعنا بما سبق فيه من الآيات وذكرنا بما سبق فيه من المصلات والكفر بتلاوة عن السيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوة من سوء أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تهويل على خير ما أنزلته أو تهجير للتلاوة أو كسل أو تغييران أو وقوف بتوقف أو بغير وقف أو إدخال رسالة بغير بيان فكتب منا على التمام والكمال والمعظم من كل أرهان وارزقنا بدل من قرأه مؤذنا قوما الأهل والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبسالة والأمان ولا تقبل لنا بالسر والدلالة والطغيان ونبينا قبل المنايا من القبلة والكسلان وأمنا من عذاب القلب ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيد وجوهنا يوم البهز واستشرقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكنا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بخير يا ديان اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وسحاب همومنا وخائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم اللهم اجعلنا في الهدى ومصاحبنا في الهدى مصباحنا في السلمة ودليلنا في الخيرة ومنخرنا في الفتنة واسبنا به من السيخ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم اللهم يقم بسادة آجالنا وحقق بسيادة آمالنا واغفر بالعافية قلوبنا وآثارنا واجعل إلى رحمتك مسجدنا ومآلنا ومضي على عوفك على سنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك سادنا واستقر بك صخرنا واهتقالنا وأمن من الدين والقلب بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه وما قرأناه روي سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وصبيته وأصحابه رضوان الله تعالى عليه أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم نبينا الإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يقول لك أن فاتحة أقوال خير الناس أفكر بأن تجد صلاة على النبي دائما يجب يدور يجيب من ينفع يجب أبني لسنا مفرد يجب
ببركة سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام